Ndeye Fatou Ndeye. Wow. Waaw man ma ngi tuddu Ndeye Fatou Ndeye nek centre commercial bu marché Dior di fa yeungu ci domaine couturier machallah bientôt ma ngi ci wara def 10 ans di waaw ñaw bi ma exposé nak di wax né création la boko xolé dañ nan petit fil dafa xewi té petit fil Touba Fakar la mom la def ni def ko ni sama motif bu rafet travailler ko def ko jupe pente derrière def ci ginnaw ben keu parce que modèle bi mënul tourner motax mais dañuy créer yu rafet ñaxasi sama yaay tiane mom mo créé yi machallah design bi dama jël tissu bu oyof ma daali jël damina bi gazoné ko waaw da ngay jël mode bu la neex li dañ koy dessiner damina ko daali koy gazoné amna nak façon bu nek amna modèle bu nek centre commercial Dior ay xalé yu ndaw yo fa nek di dan sen doole machallah nek ay jigen di liggéey nek ci stylisme bi nek fa ak suñu yaay comme ñom tiane ñu ñuy jappalé di ñu tek ci yoon machallah waa ñuy ñaan yalla nak li baña yem fi marché yi gëna ubbeeku yalla may ñu xéewal ba ñepp ñu mën ko féké dara jey mohammed waaw merci.